sallallahu alayhi wa sallam ala lasi sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne xat turida dàkkoof na bi day latin ci guddi googu xat wulida bi mu ganesee ñan lañ daggu fiyaa ci guddi gi mu duyumul mahsa bi ñi nga xam ne dañ daan saxal ay bakkaar laylatu mawlidi nabiya laylatu mayyaba laylatu mawidami wa tulsi ta'zimi mu ni laylatu mawlidi nabi guddi ganek àdduna sallallahu alayhi wa sallam mu ne googu guddi di tey laylatu mahwi riyab mooy guddi far ji ay sikk laylatu mahwi taabi mooy guddi far ji ay coono wa toxori si taasumi ku amoon bàkkaar te jaamu ci guddi gi def lu baax yàlla mën na koo far yaa najaatu wa falaa naasur wa najaa yaa rabaa wa saraa maadiwaayil xamin mu ne ak najaatu braa wala nga ni bihaa najaatu guddi gi am na muccuwaay wal falaaha ak defaru maa suróori ànd ak mbégte wa najaa ak mucc bihaa nekk na ci guddi gi di laylatul qadar ar-rabbaahu tonaw mel ni ku doon jaay am bénéfice wa salaa ak yéwalum mbir ak lan maa ndifaai niqami ànd naag jañu mbugal ci bis bii awa taariqun badat aniraatin sabatat kamisluna lirusha majaidi xami mu ne xawat làq na xawaariqa badat guddi gii moo làq ay xarbaax yu feeñ ani ruwaati sabatat mu ne sabatat saxal nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy nettali ni guddi gii lay lu bari ay xew xarbaax a ngi benn ka misli naari utfeer bi yonent bi sallallahu alayhi am na sawara wuñ daa jaamoo dafa daal di fay maxam mi ay di am amoon na loo xam ne kii ana naag far ay mbugal ci guddi gii waaye nisa wa talate qad azna wa jalati li sudli xudminati wa sirida qaddimi mu ni waxay ni saawata bëtub saawata ba allati ba nga xam ne xat azumat màgg na wa jàllati te wuññiku nee na ñeeloon giiru furs lil fursi xablal millati njëkk diine moom bët la woon boo xam ne dafa réew lool maanaam buñ ko jubloo nag bëtu bëtu booy xoolee loolu wa suyirat kal adami waaye dafa mujj mel ni lu ñàkk wa kan xidaade wa kan xidaade saabi tardan li yabi antam baari nabi wa rajo bi nadmi wa kan xidaade suhubi fàqu jumya maanaam tordan li ahli riya bi xam nga ñoom dañ daan def bu ñu yónnee bi yonent ñu digg ba ci asamaan si suuf di déglu la ko yàlla yónni bu ñu demee ñëwee ñu wedde ko ñoom nag bi yonent bi ñëw moom mooy ñu leen loolu dañ leen di dàq ak jum ak jum boo kuy lookat moo ko xam mooy bant lay doon da nga ciy teg sawara di ci taal say sëb moo tax mu ne wa kan xidaadi suhubi fàq jum ya tordan ngir nga tàkku li ahli riya bi ña nga xam ni ñooy woy sikki sàkka ji an samay axbaari nabi wala ñuy déglu xibaar bi yonent bi wa rajao bi nadam ñu dellu nag di rëccu ci loolu ñu leen def turida fii turdi fii aadin jum anisa waadirjum
وفارق خاسرا يريد بيسبي زوكمي mu ni turida tàkkoof na fiyaa ci guddi googu bind joom ci ay biddiw yoo xam ni ani samawaati rajim maanaam fi mu jëm ka muy saytaane moom lañ koy tàkkoo ci asamaaw wa farra mu daw xaasiran di aji perte yu liim ju di ju ñu yedd bi isbi ànd ak kuréelam ba saa wakami ñuy borom njàqare satan ستعين ولداء غير نبي قد بدا سرى عليه من علا فادوا بيقين من ستعين ولدا خير نبي قد بدا صلى عليه من هدى فؤاده بالحكم li jolli mooy leen ak leer moo jolli satahiina wulida leer bi dafa jolli bi yonent bi gane àdduna xayru nabiyin xat badaa ci ngeen ji yonent bi nga xam ne moo feeñ salla yàlla dolli xewal mu koy ñaanal moom sëñ Tuuba àlli yi ci moom man hadaaka jubal na fuadoo xelam ma bil ikami ànd ak xereñ noorun asimun sataa jee nag noorun asimun gi moo jolli wal xal yaraa نور عظيم غيرا به قصور قيصرا من كان في الأم القرى نكت خير الأرم mu ni bi soxna si wasine doom ju baax jooju mu ni an nag walida maanaam nuurun asimun leer bu mag moo jolli goo xam ni danañ ci gisaale ngeen ni xaysaraaya di siri man kaana fii umul xuraa ku nekk makka da nga mën a gis sato ya ca siri makka na xayrul uromi makka mi nga xam ni mooy ngën ji xurum iwaanu kisran shadda إيمان كير صدى فيها وقول رفيا سلك له فارتفعا نحو الزمان مكرم bu la neexee nga ni iwaanu kisran shadda bu la neexee nga ni an sadda mabbu na iwaanu kisra péeyub kisra ba fiyaa ci moom guddi googu waxam da njëkk kisra juddu ko bu rufiyaa yëkkat ko sampun lahu fartafa téeg mooy lii nga xam ni mooy nekk ci néeg digganteem ak asamaan fartafa dañ koo tabaxoon ba mu yëkkatiku naxwa samaan mu karam mu jublu asamaan hatta sariir أتسير الكسرى هي أن يقاتل بنور أبدال الورى رب عليه سلمي mu ne hatta sariiru ba damm na hatta sariiru kasara li hajji dawdin ihtara min nuuri abdalil wara rabbi ay sallimi mu ni lal ya sax tiitaanga jooju leen dikkal lal ya sax damm nañ ngir tiitaanga rek gaa boo xam ni ñu ngi jóge ci leeru ngeen di mindeef bi nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim baada salaatin la tasul بعد صلاة لا تزول بالأدور بيدك سبيل إلى إذا الأمر muy yàlla mu naan baada salaatin la tasul gannaaw julli yàlla bu mu deñ ak xéewal bi aali ca ñoñ ña wa saxbi ak sahaaba mi ak udul ñan mooy maam wa biya jaddi sabil te yàlla nga yeesal ci man yoon bi bila aydan ci loo xam ne du ma aman ay noon aw alami wala metit salli wa sallim ala ala صل وسلم على من عاش الجلال لقدنا علمنا وقد خاب القوي mu ñu ko sëlli yàlla nga julli wa salliman te yàlla nga sëlmal ala man te ka nga xam ne xaaza laq na mawlidan ab juddu
jalaa boo xam ni feeñ na nee na jëme na feneen li xëyri naa jëme na feneen fudul nun sawit xilaa ña nga xam ne dañoo am bañ wal te taxabal te yàlla na nga nangu xida bii sama liggéey bii may liggéey man suñ Tuubaa ñeel yonante bi mawliduhu mubarakun muqarram desimo ayanatimo ala sawi taqaddumi mu ni mawliduhu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi ñëwee àdduna mu asanu lu ñu màggal la mubarakun lu ñu barkeel la muxtaram lu ñu fonk la nee na tax rimuhu màggal ko yan hakimu day war na ci allah sawi taqaddumi ci nga xam ne ñoo fi jiitu woon am na ñu koy discuter naan warul waaye ña jiitu woon day sëñ Tuubaa nee na ñoom waral nañ kon war na ta'zimuhu bi sunnati يقودنا للجنة بازدياد منة لموهبنا معزمين. sëñ bi neen li tax mu war nag nii lañ koy defee ta'zimuhu bi sunna dañ koy def teg ko ci sunna te bañ koo def ci po nee na bu ko defee nag yaquduna lil jannati ci loolu la ñuy wommate jëme ñu àjjana bis diyaadul minna am na ci biir itam ba tey dolli bu xéewal li muxlisin ñeel kuy sellal jëf ji ci bis bi mu assami muy mbir mu ñu màggal fa man yuazzim mawlida نبينا باب الهدى فلا يقاسم الغداء فاحترما وعزمي. Sëriñ Tuubaa di ñu jàngal ni fa man yuazzim mawlida képp ku am bëggu màggal bis bi fahtariman wa azimi فمن يعصب مولد نبينا باب الهدى képp ku màggal juddug sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy sunu yoon ci buntu jiw nee na falaa yuhaasabu xadaa nee na kenn du ko isaab ëllëg te loolu rek la ñu ragal faxtari man waasimi nee na fonkal te màggal kon di bis bi gannaaw mën nga caa amee yooyu yëpp fa man yuasim mawlida xayr فمن يعزم مولدا خير الورى فكشهيدا سعيدا بدرا بخير وخميس. Sëriñ Tuubaa di ñu jàngal ni fa man yu'azzim mawlida képp koo xam ne ki màggal nga ganeek àdduna bi yonent bi xayral baraaya ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi ahmada da tudd fa ka shahidin shahida dafa mel ni ku demoon xeexi badar ñu rey la fa mu mel ni ku shahid la badaran bi xayri waxami te loolu ñu wax la te amul defle wala juumte fa kullu man anfaqa فكل من أغني ما يدعو شرفي من لم بخير سرفي ولم بخير دهمي. wala fa kullu man anfaqa fii mawlidihi al-musharrafi maalan bi xayri sarrafi walaw bi xadri dirham nee na ku ci dépassé ku ci joxe ku ci dutale ci guddi sallallahu alayhi wa sallam gi alal bi xayri sarrafi waxul sax muy bari wala muy ëpp nee na walaw bi xadri dirham yi doonte benn dërëm nga jël joxe ko ngir yàlla rek ci bis bi wala nga dépassé ko ci nee na day fa innahu kaman hadar فإنه كما هدر يوم أنين وسبر ويوم بدر والنزر خير الورى مفهمي. loolu mu ne woon fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharraf maalan bi xayri saraf walaw bi xadri dirhami nee na boo ko day waa fa innahu kaman hadar mi ngi mel ni ku teewoon yow ma Hunayni ca xarab Hunayni wa shabar ànd ak muñ wa yawma badrin ak yawma badar wa nasar te dimbali xayrul wara ngeen jimbindee fay mi aji déggal sama fa man yu'azzim فمن يعزم رداء نبينا باب الهدى فلا يقاسم الغداء إلا إزاد مهمي. nee fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda képp koo xam ni kii
màggal nga gaaw alayhi wa sallam nee na kooku ni fa laa yuhaasabu dee su ko réglé xaddal ëllëg inda al isaabi fi bi fa isaab ba nga xam ne day wedem loolu ba dootu mën a wax fa kullu man qad hadara fa kullu man qad hadara mawlidi abdil wara mu'aziman mubasira bi shukrin wa rahmi nee na fa kullu man qad hadara maanaam comme tey jii ñëpp ànd ak teew fii ci juddu yonent bi ci ko màggal moo tax mu ne fa kullu man qad hadara mawlida abdil wara mu'aziman bi koy def ngir màggal mubashiran ngir bëggal ko bi sukkarin aw laabi nga jël ndawal wala suukar jox ko ngir yàlla fa innahu qad ghafira fa innahu qad ghafira bima yudiru busara wala yulaami dara yawma timaayi lumari nee na kooku de dana tuufu mooy dana gañe bima yudiru busara la muy am mooy dana ci amee mbégte wala yulaami te du dañe dara lor yawma timaayi umma bi bis daje xeet bi fa man daa مبادلا فقما خيرت الهمم ولي فمن تعامل عيها لمن له قد قرأ مبجلا فقبا خيرات اهل الامم لانك واجل او ñam ñeel ka nga xam ne day jàng mubajjilan ngir màggal ko fa xabaa denc na xayraati ahli imami yii yiw ñooñ ittee wa man ala sayyid qara ومن على سير القرى مولد سيد الورى تبارك فسيرى تقوم بوطني ومن على سيد قرى ku fekk dara nga jàngi ci bis bii mawlid sayyid الورى ci bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarukan ngir nga barkeeloo ko mais dafa sa yara xalsa dinaa gis day moom te loolee mu defoon lu mu woo ak dolli koom bil fataxa bi ci darajey ko mbarxaan di saytaane wala ci darajey góor bu taaru wa in ala maa xuri وإلى ما يخري مولد سيد البشر وسر المتاحي كيدهما من خممي nee na boo jëlee am ndox ci guddi gii jàng gi muy guddi mawlidu xayril basar nga nekk ngeen gi mbindéef nee na fa surbu naan ko bil mu taxari ci aji laabal ja yàq fu dafay fegal nit ki kay dal marxami fexem saytaane yu nawwirul qalba sara ينور القلب سلام سالك ما بالمجاه وخليل ولا وانسى قمر الحقني nee na yu nawwiru dafay leeral alxalba salaam ki def loolu ba naan ndox moom day leeral sa xol min salikal maa ci moomee ndox bi mu jàpp ànd naag uyu wal xalba te xol ba yiw yi dana dund doon a am ci dund ànd ak ay wa an saqaay ñaxta bi bu amoon tawal sax dafay aar iyaahu mawlid basir إياه قول الذي يقيا لودور في شراه الصدور لكل آل يتمي mu ni iyaahu mawlidil basir yaxmin iyaala wa duyuur fii sifaa'un li sudur li kulli haadin yaddami nee na dundal guddi gan ak sallallahu alayhi wa sallam nee na day waral aar njaboot gi ak kër yi te fii sifaa'un li sudur am na saafara ñeel dënn yi li kulli haadin ñeel képp aji gindi yaddami boo xam ne dafa askanoo ci moom sallallahu alayhi wa sallam صلى على فقر النسباق يديم للبصر سيال وسب سلام يحتمي صلى على خير البصر باقي يديم للبصر بالآل والصحب درر مع السلام يعتمي yàlla mu ni yàlla julli ci ngeen ji mbindéef yi nga xam ne mooy ak des ànd ak ñoom ñi nga xam ne ñu plus yi nga xam ne yàlla amal na leen ay xéewal mu ni yaa mulhiman يا منيم القلب فقا سل على من خلق والخلق كلها كالقلب
تسمي ونيا ملهما خلف البقاء يا واجي انتوندي يا ملهما خلف البقاء صل على من خلق والقلب والخلق فاق كل خلق كالخلق والجسد قد كان ساكوس فقال ساكوسي فقدها بسكري ولم يكن مفري ولم يكن بآدمي قد كان ساتوسدي بالخد جال سكوتي ولم يكن بالمفرد ولم يكن بآدمي